Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum MSDS ñu ngi nuyu baax di leen ziar ci samedi gi xam naa ni débat bi am na ñu ma ciy interpellé bugguma ci woon sax sori ndax comme tribune des intellectuels la minbaru musaqafi la ñu defee ko ci barab boo xam ne yaakaar naa ni bu ñu yaakaar ñu yor war yu réew mi ëllëg Cheikh Anta Diop day bokk ci barab yoo xam ne nii ay ndaw dañ leen fay tàggat ci doxalinu réew ci yorin réew ci doxalinu àdduna kon jàpp naa ne bu ñu ko fa defee yoon la te Université Anta Diop am na barab boo xam ne pour yu mel nii la moo tax bu ma déggee ci débat yi ñuy wax naan waru koon defee université daf may xaw a jaaxal te Mélenchon ak Ousmane Sonko ci débat bi ci tribune bi ku ci nekk dafa doon aborder question yoo xam ne nii da koy def mu bañ cee am complexe parce que loolu moo doonoon objectif débat bi ñu waxtaan ci dëgg xoolante ci bët ak bët ku ci ne waxu gis-gisam ku ci ne wax tontu andi ci ay argument te loolu minbar musaqafi maanaam tribune des intellectuels noonu lay demee mais boo xoolee journalistes yi ci Sénégal média bi ci réew mi ni ñu aborder question bi ak ni ñuy titrer après débat bi seen revue de presse daf lay jaaxal quoi da ngay wax ne est-ce que man débat bi ma doon seetaan ak journalistes yi li ñuy wax benn la boo xoolee média occidentaux bi ni ñu doon aborder débat bi ak suñu média fii dafa wutee da ngay foog ne sax est-ce que suñu journaliste déjà est-ce que dégg nañ français ndax bu ñu duggee ci yenn détails yu sew nga dégg ci yenn débat journaliste naan tuddul baatu homosexuel baatu góor jigéen la tudd ci wolof lu tax waxu ko ci français te nga dégg Ousmane Sonko ne LGBTQ kon journaliste boobu est-ce que xam na luy LGBTQ journaliste boobu fan la jàngee c'est-à-dire ay journaliste di tiitaroo ne sës ci la jàngee ni mais bu ñuy aborder question wala ñu tiitaree da nga leen di xeeb trop sax noonu la demee woon ci Oustaz Alioune Badara Ndao nañ doon aborder question terrorisme da ngay xam ne ñii xamuñ dara ci wàllu terrorisme xamuñ dara ci àdduna bi ni muy doxee mais ci question góor jigéen tamit ci question homosexualité bi man journaliste Sénégal dama leen ci xeeb trop vraiment dama déglu seen revue de presse xool seen titre mais dama dégluwaat ma ne man est-ce que man maa déggul li ñuy wax wala man maa suivre débat bi déglu naa ko ñaar ba ñetti yoon mais Ousmane Sonko ñëw na aborder ak question bi noo xam ni sax man jàpp naa ni boo xoolee médias occidentaux ni ñu ko titré mu am baat boo xam ne nii da ko fa mu ne baat boo xam ne mu ne gis nga débat bi muy dugg nii ni ñu ko wax Mélenchon mu ne ko fii moom jàpp naa ni duñ fi juboo ndax débat bi muy dugg nii bu muutul parce que mu ne risque d'être le prochain casus belli maanaam prochain casus belli bu ñu nee casus belli mooy loo xam ne nii mooy andi guerre mooy andi fitna ci ëllëg ci diggante Europe ak Afrique te muy loo xam ne nii loolu jàpp naa ni loolu dara gënu koo leer dara gënu koo dëgër ci baat casus belli boobu c'est-à-dire mu ne lii bu ëllëgee maanaam juboo nañ ci ay point dem nañ boo juboo sax ci point diggante Israël ak Palestine la fa xew Mélenchon ne moom àndu ci nañuy li Israël def Palestine àndu ci Ousmane Sonko ne àndu ci ñu bëri ay débat yoo xam ne ay points yoo xam ne ñoom ñoo ci ànd mu ne ko point bii mooy andi fitna ëllëg ci diggante Europe ak Afrique mu ne ko lu jëm ci wàllu LGBTQ bi muy lu jëm ci wàllu góor jigéen ndax mbiru culture mooy mbiru mbatit la culture mooy mbatit mbiru réew la mbiru askan la te duñu nangu kenn ñëw bi ñu ko imposer waaw am nañ suñ gis-gis bopp am na suñ doxalin bopp du lu bees ci ñun bu gan ci ñun am nañ ci tur ci suñu làmmiñu bopp ci wolof mu ne ko nii la tudd ci wolof kon kooku am na lu mu ciy tiit am na lu mu ciy ragal ku tudd baatu LGBTQ tudd ko ci wolof ne nii lañ koy waxee ci wolof mais loolu kay message bi jàll na te message bi boo xoolee journaliste maanaam médias occidentaux yi ni ñu ko abordé da ngay xam ni Ousmane Sonko moom waxuloon ak sénégalais sax déjà ñi mu doon waxal fee la te ñooñu gis nañ ni kii kafu ci réew ci na mu ci taxaw woon ba muy nekk ci opposition bi noonu la ci gën a taxawee sax da cay gën a da ko gën a dëggal te ci débat am sax wax na ni man position bi ma amoon ci bi may nekk ci opposition moom laa am ba tey
bougé wu ma ci dara même bu ci amee ay lapsus ci waxam sax man jàpp naa ni ba tey nam ca meloon noonu la mel ba tey nam ko abordé woon ci Walfadjri ba ma koy déglu noonu la ko abordé ba tey ndax débat bi mu defoon ci Walfadjri yaakaar naa moog Pape Ndiaye la su ma juumul ak yenn ci ay naataangoom débat bi ni mu ko abordé boo déglu yenn vidéo yi da ngay wax ni Ousmane Sonko la mu waxoon dafa mel ni dafa répété rek dafa bindaat quoi dafa tàngal ceeb ci na mu waxee mais su ma déggee Makhtar Sarr di abordé question bi ni mu ko waxee man damay jàpp Makhtar Sarr maanaam daggiti vidéo la déglu te loolu kuy wax ci surtout ñu lay déglu nga am benn aura bi boo yëkkati kaddu da nga war a delluwaat ci kaddu yi nga setantal ko bu baax déglu vidéo fa mu tàmbalee fa mu jeex boo yëkkati daggati vidéo yi boo koy jël coupure vidéo yi boo koy topp ci réseaux sociaux yi rek lu bëri doo ko comprendre lu bëri daf lay raw te loolu moom moo dal ñenn ci ñi nga xam ne ñi ngi ci média yi di ci débat te lii jàpp naa ni du débat boo xam ne ni war nañ cee ndax suñu xel war naa dal ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi jàpp naa ni kuñ ciy tudd wala mu ciy laale wala ci ministre yi ñu ngi ci fal koo xam ne ñu ngi ko ciy jéem a laal di ko ci jéem a taqal sa da ci amul maanaam ànd sàmm jikko yi li jëm ci débat criminalisation mooy ne criminaliser homosexualité gis nga loolu même waa am ànd sàmm jikko yi xam nga Ousmane Sonko daf ci signé woon benn réserve ne leen loi bi dafa am nuñ ko war a tëggaatee dafa am nuñ ko war a jooyantiwaatee mais ànd sàmm jikko yi dem nañ ba ci biir ñoom dañoo dindi ci wàllu projet de loi bi li jëm ci wàllu criminalisation de l'homosexualité lu tax ñu dindi ko mooy dañoo jàpp ni du solution bi liñ jàpp ni mooy solution bi nañu tëggaat loi bi mooy acte contre nature ndax ci code pénal bi doo dégg fenn ci acte contre nature ñu tudd ci homosexualité ñoom nag ànd sàmm jikko yi ñu gis ni kon tëggaat loi bi fexe ba ndëgg sërëx yi ci gaa yi def ak yoon yi ñuy projet yi ñuy teg pour mën a yegg foofu nañu fexe ba bum jàll loolu nag ni ñu koy defee mooy tëgg loi boo xam ne loi bi day nose loi boobu loi bu dëgër lay doon ba fépp fu ñu mën a jaar muy porox ndoll pour mën a yàq jikko yi dinañ ko fexe ba du fa mën a yegg gis ngeen acte contre nature sax am dégg naa ci koo xam ne ni ministre la woon ci Sénégal mu ne moom kum ci jàpp ci acte contre nature ci wàllu góor jigéen muy def mbiru góor jigéen du ci tëdd moom bu ko taxawoo maanaam bu doon plaider kooku du ci tëdd ndax xam ngeen ni ñu jàppoon ci Kaolack ñooñu tëdduñ li ko waral mooy dafa am ndëgg sërëx bu ci nekk gis nga le 15 mai 1990 li jëm ci acte contre nature waa Nations Unies dañ ko ci jénn baatu homosexualité dañ ko ci jénnee dañ ko ci rocc ba mu set te ndaje boobu 43 pays mi nga ñoo ci daje woon te Sénégal dafa bokkoon ci ndaje moom ñu jénnee acte contre nature kon homosexualité bokku ci kon bu ñu bëggee ne Sénégal acte contre nature ci la ñu mën a téye góor jigéen loolu dafa mel ni ndëgg sërxañ ci loolu nag ànd sàmm jikko yi xam nañ ko moo tax combat bi ñoom ñu jéem bëgg projet de loi bi ñu yóbbu assemblée nationale ñu jooyanti mbir mi dugal ci baat yoo xam ne ni dañ ko bokk ci mu leer tudd ko ci mu leer nga xam ni kuñ ci jàpp dañ la mën a jàpp ci lu wér ci firnde yu wér ndax xam ngeen ci wàllu hiérarchie des normes juridiques ci loi yi nu muy sutantee bi ci gën a néew doole mooy loi ordinaire beneen bi ci topp mooy loi organique nga xam ni gouverneur bi daanaka ak loi constitutionnelle nga xam ni ministre de l'intérieur ci lay kii mais dafa am beneen loi boo xam ni loi supranationale mooy loi yooyu nga xam ne nii mbootaay réew mi ñoom ñoo koy Nations Unies ñooy toog waxtaan ci dajale réew yëpp buñ ko ratifié rek mooy yow ànd nga ci te moom mooy féete kaw loi yi nga xam ni yaa ngi koy teg sa biir dëkk te loolu ay ndëgg sarax la moo tax débat bi Ousmane Sonko message bi ñu ngi doon lancé message bi mooy ña ca kaw débat bi gënoon naa yéeg sut na fiñ ko andi nii ci suuf fii débat bu terre à terre bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi.